بالتعال فالشوق طال والقلب سما نحو السماء مترنما لا تنقضي أنت للروح دواء رمضان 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 يا حبيب رمضان رمضان ليتك دوما قريب soxna Rama na ngeen def nag bàyyi nañ ci jàmm alhamdulilah wax dëgg yàlla nag jotaay bi nag wax dëgg yàlla maa ko sàkk woon ndax lii dafa rafet ndax bu ñu nekkee ci weeru koor ñun ñëpp ay jullit lañ ndax akul muslimina minal muslimina ilal muslimuna ndax ñun ñëpp ñoo bokk benn yàlla bu ñuy jaamu ndax weeru koor bii ñu nekk nag dafa nekk weeru ngëneel waa ana Cheikh sax Cheikh moom sipe woo ko damaa bëgg mu fekkee waxtaan bi ndax ñoo bokk benn kër gi wax dëgg yàlla woo ko mu Cheikh ndeysaan Cheikh kaay ndeysaan Cheikh ku baax la wax dëgg yàlla ku baax la waaw ndax moom day maaleykum salaam Cheikh na nga def waay waaw toogal yaa ngi woon ci biir na ngeen def bàyyi nañ ci jàmm alhamdulilah tey de maa woote woon waxtaan ndax wax dëgg yàlla yow ci kër gi nga nekk sa yaay ngi nii wax dëgg yàlla seetaanu ma benn yoon ndax fu ndogu jotee indil na ma ab palaat na ma sëñ bi barkeelu kon nag yow sama doom laa la mën a jàppe lii sa yow nag maa ngi lay baalu ak bu baax wax dëgg yàlla li ma la doon wax yépp nga rek a ma jàppoon ak li nga ne ñee duñu ñëw loolu rek a ma jàppoon waaye bàyyi naa lépp wax dëgg yàlla ñun ñoo bokk kër gi yéen ay jigéen ngeen ñun ñii ay góor la ñu nekk ci kër gi ndax innal muslimuna alal muslimuna minal muslimuna ndax maanaam jigéen boo nekkee ci kër nekk kilifa ci kër wax dëgg yàlla bu ndogu jotee li diina wax mooy da ngay ñor jàpp sa ginaar saaf ko ba mu ñor xomb boole si ñett nen loolu ci diine la bokk nga indi sëñ bi ne ko sëñ bi barkeelu bu ko defee ñaan yi dina dugg ndax kii wax dëgg yàlla gis naa ci moom avenir waaw ndax ñun ñëpp nag wax dëgg yàlla fii lañ nekk rek yàlla ñu boole ñu bokk benn kër waaw lii sa yow nag wax dëgg yàlla maa ngi lay sant di la gërëm ndax nii nga mel nii nag wax dëgg yàlla xaw ma ko woon ci yow yow it bett nga ma seex bett nga ma wax dëgg yàlla ndax xaw ma ni woon nag wax dëgg yàlla jàng nga xaw ma ni woon jàng nga ndax keroog ni nga ma def ci biir nit ñi rek a ma métti nag waaye bu ma toogee xam naa ne nag ndax xam-xam moom xale da koy for mag da koy for ndax xam-xam moom wax dëgg yàlla loo nekk kilifa di nga gis ku la gën a nekk kilifa xam-xam mooy kilifa mun xam-xam bi ma yàlla den keroog damaa juumoon rek waaye xamoon naa ni farata la wax dëgg yàlla dama doon xool nag lu ñuy wax waaw bu dee nag changé woon testament bi nag ñu déggee ko noonu rek léegi Cheikh yow daal boo amee kaddu yooyu sànni nga sànni ko ndax ñii ay jigéen lañ jaay seen kilifa jigéen moom fu mu mënti nag góor ay kilifaam wax dëgg yàlla bul fàtte nag li ma wax léegi waaw dañuy indi seen bi gis nga ko weesoo dëgg yàlla waaw maa ngi siyaatu seen dëgg la li fa xewoon dépassé ma damaa jàpp ne lu mënti ñàkkoon dëgg la ndax ñu ñëpp dañuy juum dëgg la te ki ñu mën a jàppal mooy kii nangu da ngaa juum dëgg la yàlla def na dañoo julli timis ba pare te lu mënta ñàkk foog muy faral di am maanaam ñun xamuñu dara dëgg la amaana góor laa waaye yow yaa ñu war a jiite dëgg la ndax bu dul dara yaa ñu mag sama xam-xam toll na foofu sax ma am lu ma bëggoon laaj ci weeru koor maanaam bu ñu dogoo ba pare ndax dara di ngay jël pour tekk sa génn maanaam ndax dagan na nga ñëw rek lekk ka wala li nga war a wax obligatoire na nga wax yooyu ay wax la rek ay détails la rek ay aluma la ko suumal mi ne la ko suum ak yooyu noonu yooyu ay détails la rek tàndarma sax mën naa ñàkk tàndarma dañ koy teg nii rek pour sa yaram sa lamañ sa suukar ndax boo wooree soo ba jëm soo da ngay manqué énergie ndax suukar soosu ngay dugal sa yaram énergie la loolu ay détails la rek loolu amul solo ci koor yaa ngi ay lakka suum ak yooyu noonu ngay dégg nag dañoo waane rek yow jëlal li nga mën a jël nga safal sa gémmiñ dana nekk si say farata waaw loolu daal laa la bëgg nga dégg ko bis ni ki tey waaw loolu dégg ko bis ni ki tey yaa ngi dégg waaw koor nag yaay boo amee looy laaj ci waaw léegi comme timis dañ naan timis du xaar léegi bu ñu néewee ndoog jot na
li ngay ñam tuuti dem julli ji timis. yow nag li ngay laaj dafa bëri trop ah wax dëgg yàlla ñàkk a xam rek Oustaz ñaar. ñàkk a xam rek. waaye nag bu ngeen di laaj nag di ma asalaamaaleykum. maaleykum salaam Sëriñ na nga def. ah Oustaz ñëw na dèjà ndox nga waxtu wa Oustaz yow am nga ëru ndogu de macha allah ndogal fi mu ne nii da ngaa fekk ñuy waxtaan ci diine ndax ñaari borom xam-xam nag bu ñu dajee foofu ñu leeral diine ji wax dëgg yàlla waaw fi mu ne nii njaboot gi ñoo daje nii ñuy waxtaan dañu jul ba pare rek ñu ne xaaral ñu waxtaan xaarale reer barakallah. xam nga heure reer la yow waaw Oustaz ñu ngi lay ziar. yaa ngi am si jàmm. yow kenn ngaa ça va jàmm rek Oustaz. alhamdulilah. jàmm rek. macha allah. fekkee na fi boole. ndeysaan. da ngaa fekk ñuy waxtaan ak Oustaz bu am solo. waaw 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 ndeysaan Oustaz am na lu ma la bëggoon laaj sagam sax moom mu ngi nii. ah waaw lu jëm si Dégg nga côté Makka yow laa ko bëggoon laaj. damaa xam ni rek xam-xam moom benn la rek benn la rek. xam-xam bu jógee Europe ak bu jógee Sénégal yëpp benn la Yëpp benn la. xam-xamu séeréer xam-xamu pula fula yëpp benn la boo ko laajee mel na ni mën nga ko laaj yow laa ko laaj. ah waaw ba tey ne jàpp ni yow laa ko laaj. maanaam lu jëm si côté Oustaz loolu la. ah laajal da ngay laaj da ngay laajal yow sa mën a laaj yoo xam naa boo ko dondoo bu yàggee daf ay mel ni bëggoon ma laaj. ah déedéet laajal taaya bi maanaam boo jub Oustaz ba ci am. waaye daa mën a def. jàmm rek kay yow kay laajte ko rek. xam nga daa oor boo ooree ndeysaan ba pare lii lay jot. maanaam lu jëm si côté taaya bi. maanaam boo julli timis ba pare. luy bis ah bàyyi mu laaj rek. voilà ndax taaya maanaam boo jullee timis ba pare. ba toog maanaam taaya gi ñuy taaya noonu. waaw nu ñuy taaya maanaam taaya mooy def. ah taaya yomb na taaya ah Oustaz boo ci man julli la. téléphone diine la. ñu di wax ah julli waa kër gi. waaw. man de leen rek ma metti yaay man gëm naa ni de sa julli yi nga jot a julli yëpp baaxul. waxoo dëgg de waxoo dëgg de nga wax ne li jot a julli yëpp baax. waxoo leen dëgg waaw moom. yéen ay pro ngeen ndax boobu ba léegi gisoo leen ku leen jiite man maa fi nekk waaw mais bu waaw. fekkee la ñuy ndax man sax déglu ma man yoruma xam-xamu xale laa wax yaa ngi dégg waaw Oustaz gis nga ñii foog nga bàyyi ma ak ñoom waaw waaye baax na. ndax li ñu may seetal nekkul ci man waaw d'accord. waaw nañu Oustaz leeralal léegi comme ça ñun Waaw, baax na. xam nga wàllu xam-xam. newul ci xale newul ci mag. dëgg la xam-xamu mag ak xam-xamu mag amul. dëgg la fasalu ahla dikri in kuntum la taalamuun. ñoo ne boo xamul laajal ki xam ñoom ñii di laaj te ñoo xamul jàpp na xam nga. moo tax ñu lay laaj. waaye bu dee yàlla dafa dogal ne yow xamuloo bul am kersaay ne lii xaw ma masala bii. loolu rek moo am solo. taaye nag ah dégg naa nga ne mooy taaye ah loolu de moom bokkut ci diine. damaa jàppoon rek waaw xam nga diine du lu ñuy làmbatu. dëgg diine du lu ñuy làmbatu. dëgg la taaya boo jullee ñaari rakka dégg naa sax nga ne ko timis taaya dafa yemul lekk ci waxtu timis boo leen julli booy def dafa am taaya bu dee naafila am na taaya bu dee farata la am na taaya bu dee farata la julli ñeenti rakka la boo defee ñaar da ngay toog taaya attahiyaatu lillah azzakiyaatu lillah attayibaatu salawaatu lillah assalaamu aleykum ayyuha nabi wa rahmatullahi wa barakatuhu daal di jóg indi sa bu dee ñeenti rakka la nga jóg indiwaat sa yeneen ñaari rakka bu dee ñetti rakka la nga jóg indiwaat sa benn rakka mooy comme timis bi boo ñëwee ba fi nga yemoon ginnaaw ba nga tàmbali attahiyaat lillah addakiyaat lillah attayibaatu salawaat lillah assalaamu aleyka ayyuha nabi wa rahmatullahi wa barakatuhu nga dugg nag nuyu yonent bi assalaamu aleyna ginnaaw bi nga nuyoo sa mbokku jullit yi nga toog yëpp assalaamu aleyna wa ala ibadillahi salihin ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu kooku mooy taaya te sunna la nag ci julli sunna la ci julli kon boo koy def war nga bàyyi xel def ko tey bu fekkoon da ngaa julli léegi nii yaa jël jiite xëy na yaa jiite ba nga pare taayoo da nga pare dina asalaamaaleykum xëy na comme xamuloo woon boo jógee nga jàngi sa njaboot gii nga xam ne ñoo la yaakaar tamit nga orienté leen ci ñoom itam ñu jàngi ko ndax jàng nag du weesoo dëgg yàlla dégg nga. يا نور الهلال
الشوق